waaw sëñ bi dégg naa ko de daa mel ni dañ dul faral di xolli góob daal ndax lii di ko sabab moom yaakaar naa xamees na ko dëgg la nag wax na Macky Sall waaye xam naa daal précision yi am na ci solo lool bàyyil da ko waroon a wax ne ko bàyyil justice bi nga jël def ko yet di ci dóor ku la neex bàyyil ñi war a bokk ak yow géewu politique bi nga leen nga bëgg dox seen diggante ak loola kenn defu la ko woon buñ la ko defoon fii nga agsi doo fi agsi lii nga nekk di ko def ci jamono bii Abdou Diouf mësu ko def Abdou Diouf mësta tere Ablaye Wade ngir mu bokk ci ay élection Ablaye Wade mësu ko def kenn Senghor waxe noppi bàyyil géewu politique bi bàyyil jàkk mu nekk jàkk ko mu neex nodd buñ la falaatee nga xam ne fal nañ la su fekkee ne faluñ la nag nga xam ne faluñ la nguur yàllaa koy joxe moo koy xañee itam góom bii lañu war a xolli ndax moo waral problème bi est-ce que bañ téewul bañ téewul ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko problème amoon na bañ ko élection présidentielle yi nga xam ne moom moo jàll biñ jàllalee parrainage am débis est-ce que dégg nañ coow dégguñ coow waaye politique bii nga xamante ni moom la Macky Sall di politique yi yoon di ci def lu ko neex loolu moom yaakaaruma ne benn sëriñ la ubbi moom wala benn kilifa diine wala kilifa aada gu nekk ci réew ñépp ko xam waaw lan moo tax nag duñ laal góom boobu nag lan moo tax góom boobu duñ ko laal liñ naan ab bopp bu fekkee ne bopp bàyyi metti nga bàyyi ko fa di fajub tànk léegi-léegi problème lay jur maanaam du gaaw am saafara affaire bi da ngay xolli góom bi dëgg la Ousmane Sonko ko ñooñam génn nañ ci mbedd mi di manifester mais lan moo waral ñuy manifester am loola moom itam kenn waru caa wax lenn lu nekk am na lu ko la bu fekkee ne bopp baay metti nag nga bàyyi fa bopp ba di faj góom ba nag yaakaar naa sa saafara du gaaw c'est ça le problème kon il faut ñu wax Macky dëgg goo xam ne bokkut ak dëgg gu ñuy layaam yi wala boog dëgg goo xam ne dañ koy raayal nañ ko wax dëgg gi na bàyyi yoon ñuy politique na bàyyi fekk koo xamante ni mooy chef de l'opposition masalan nga ne léegi da nga koy recalé ngir dem yow dong mënu fee nekk bëgg a tànn ki muy bëree la ki mu dul bëree loolu mënul ne c'est ça le problème su ko defee nag boo wëlbati ko nag soo ko wax ak Ousmane Sonko te Ousmane Sonko nee na tooñul day défendre boppam bu fekkoon ne kenn tooñu ko problème do léegi nag dafa mel ne diine ji jàpp ci loxob aji tooñ dañ koo bëgg a xewil kafa yu daal la ñuy liggéey te yonente bi li mu waxoon mooy ab tooñkat la jaadu mooy dañoo war a jàpp ci loxoom xamal ne ko yaa tooñ mu ne dimbalil sa mbokk donte moo tooñ ñu ne ko waaw ñun de koo xam ne moom moo tooñ xam nañ ni ñu koy dimbalee maanaam moom lañ tooñ waaye koo xam ne moo tooñ nag ni ñu koy dimbalee mu ne ki tooñ ni ñu koy dimbalee mooy xamal ko ne ko yaa tooñ dañoo war a jàpp ci loolu xamal ne ko yaa tooñ mais su fekkee ne ki tooñ kiy caxatee yëf yi di manipuler justice bi di ko def lu ko neex nga xam ne lu nit gàtt xel te ak naafeq nifaax newul ci yow war ngaa xam ne kii lu ko neex lay def ci justice bi loola lañ ko war a wax ne ko boo bëggee jàmm ci réew mi loolu ba ko bàyyil justice bi ngay manipuler bu fekkee ne yàlla dogal na ne da ngay falwaat kenn mënta tee ba doo falwaat mais mënut nekk ci réew mi léegi bëgg maanaam ku ko neex mooy jàll ku ko neexut du jàll loolu mënul ne léegi nag ginnaaw loolu moo fi indi fitna ji bu ñu jàppul ci góom ba ne ko ne léegi lii nañ ko arrêté
xamal mu Macky Sall ne ko ak lu metti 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 loolu moom ba ko tëggam yàlla bu la fi yàlla naree bàyyi kenn mënu ci dara kenn mënta tee ba doo falwaat kenn mënu ci dara sa nguur bu jeexul kenn mënu laa wàcc il faut nga gëm lool te it na nga gëm ne mënoo fee sax loolu mooy problème bi waaye bëgg a nekk fii sëñ bi bu Macky Sall jalgatee ña nga xam ne ñoom la jalgati ci seen kaw taxaw résister lii moom duñ ko fi nangu ndax Macky Sall réew mi bàyyi moomu ko ba tax lu ko neex la fiy def di jalgati sart yi nu mu ko neexee ñu ne léegi yow yaay génne mais ginnaaw amuñ pexe moom amul kenn ku muy déglu koo xamante ni bu waxee dana ko dégg te liñ gëm mooy lii maanaam daa war a dakk maanaam Macky Sall bàyyam moomul réew mi maanaam moomu ko dañ ko koo dénk kon nag wuru fee def lu ko neex léegi nag affaire boobu dafa war a faju te ñu gisee amul benn pexe muñ ko mën a faje mu dul génne askan te askan wi bi ñu leen génnee su fekkoon ne saa bu ñu leen génnee kenn du leen tere manifester kon problème du am ndax suur bu njëkk ba mbooloo ma dafa bari waaye déggu fa benn gaañu parce que dañ ko autorisé te ñu fàttali ne loi bi dafa wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa manifester wu fesal sa ay jàmbat maanaam loi sañ lu ko tere lu may mu am loo xamante ni moom moo tax mu dem mel ne béréb ba nga xamante ne mu ngi koy defee dafa am ñu ko fay def wala comme ni mu amee woon ci demee waaye kenn amul droit di tere manifestation ci mim réew. léegi dañoo seetlu ne bu Macky Sall ak ñi mu àndal autorisé manifestation maanaam mbooloo mépp dañuy génn ci ak dal kenn du xuriku waaye bu teree manifestation mbooloo faatu wala mbooloo gaañu kon lan moo tax muy tere loo xam ne loi bi terewu ko ki fekk lu loi bi daganal mu ne da koy tere problème bi kooku moo indi problème mbooloo mi lay bañ a gis te mbooloo mi faaw ñu génn parce que mbooloo mi amuñ lu leen neex mbooloo moom muy bañ a gis nga xam ne moo koy tiital ba tax mu wëlbati ko autorisé ko ba mu yàgg moom ñu ko war koo defaat mu tere leen ko mbooloo moomu jéem a xool seeni jàmbat mu jéem koo faj moo gën ci moom ci mu taxaw ne léegi day tere manifestation bi kon daal jàpp naa ne wax dëgg Macky Sall daal li fekk defuñ ko kenn mënu fee wax loo xamante ni dana am benn impact Sonko tëb génn ci mbedd mi moom ñi mu àndal dafa am lu ñu ko def ba tax mu génn waaye léegi loolu ñu ko def moom lu tax duñ ci wax toujours daal day mel ne moom daal moo jekk-jekk rek am temps noonu rek daal di génne noonu xale yi ci mbedd mi noonu rek comme ça noonu daal yaakaar ma ne googu jot am na ko